asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki julli di gannaaw bi ñu santee sunu boroom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara ci weeru koor wi te ñaan sunu boroom mu nangul ñu sunu koor dellusiwaat nañ seen émission waxtaanu koor 10e numéro bi tey nag ñuy waxtaanee nazaru sariya ala asbaabi inzalil bala 3e partie bi. tey ñu tànn ñetti yonent yoo xam ne seen tur ñëw na ci alquran kiñ ciy jiital mooy Seydina Yahya alayhi salaam kiñ ciy teg mooy Seydina Ayub alayhi salaam kiñ ciy teg mooy Seydina Yunus alayhi salaam. nabiyu Yahya alayhi salaam huwa Yahya ibnu Zakariya. Seydina Yahya alayhi salaam moom doom la ci Zakariya. Zakariya nag ab yonent la bu ñu xam ndax alquran tudd na turam juróom-ñaari yoon. Zakariya nag dund na ba am juróom-ñeent fukkaat ak juróom-ñeent te musta am doom te booba soxnaam it di Asba bintu Imran mi nga xam ne mooy mag ci sayyidatuna Maryama alayhi salaam mi yaayu Isa booba toll na ci juróom-ñeent fukkaat ak juróom-ñett te ñoom ñaar musuñoo am doom. Zakariya dañut di ñaan yàlla ngir mu may ko doom te sunu borom nettali na loolu ca bopp saaru Maryam ba xëy sunu boroom daal di nangu ñaanam ndax Zakariya da doon ñaan ku doon xam-xamam di doomam sunu boroom xëy ni ko yaa Zakariya inna nubashiruka bi gulaamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiyya. yow Zakariya ñun yàlla danañ la may doom ju tudd Yahya turam woowu di Yahya moom moo ko njëkk a tudd ci kaw suuf kenn musu koo tudd laata muy ñëw. Zakariya daal di tontu ni ko yow sunu boroom loolu naka lay mën a nekkee taman sama soxna si dafa jaasir ba muy nekk gone sax musta mën a jur rawat na bi mu demee ba am juróom-ñeent fukkaat ak juróom-ñett man mii di Zakariya tey maa ngi toll ci juróom-ñeent fukkaat ak juróom-ñeent jëm naa mag naka laay mën a amee doom. malaayika yi ni ko kadhalika xaala rabbuka huwa alayya aynun wa xad xalaqtuka min xablu walam taku shay'a. sunu borom lim la wax lim la dig noona rek lay amee lu yomb yàlla la ndax yàlla moo la bind te booba dara amul. sunu borom daal di jëfe coobareem boobu daal di koy may doom ju tudd Yahya nga xam ne sunu borom moo tudd aw turam mu indaale ko. Yahya moom bi mu juddoo nag ba dëgër sunu borom xëy soññi ko ni ko yow Yahya xudil kitaaba bi xuwa wa aataynaahu hukma sabiyya. yow Yahya na nga téye téere bi di tawreet ci doole na nga ko téye ak doole. Yahya jox nañ la ay xikam nag mooy xéewal gu bari ndax sunu borom nee na may yuutal xikmata faqad wuutee xayran kasira. xikma nag mooy wax joo xam ne ju tënku la ku ko dégg xelam àttan ko mu man koo nangu. bokk na ci li sunu borom joxoon Yahya ba mu nekkee xale. bokk na ci li ko sunu borom njëkk a jox mooy jox na ko yërmande ju jóge fa moom jox na ko sell def na ko muy ku ragal yàlla. Yahya sunu borom tàgg na ko ci wa barran bi walidayhi walam yakun jabbaran asiya. moom dafa baaxoon lool ci ñaari way juróom bëgg leen waaye daaw tooñ ci ay mooy yàlla. loolu tax sunu borom ni musal naa ko jox ko jàmm bis bam juddoo jox naa Yahya jàmm bis bam dee jox naa Yahya jàmm wala danaa ko jox jàmm bis ba nga xam ne ca lay dekkee. Yahya alayhi salaam sunu borom mi ngi ko yónni woon ci xeetu banu Israil joxoon ko ñeenti mbir ngir mu digal leen ko. bi ci njëkk mooy neewoon na ko nañu julli nañu woor nañu saraxe nañu tudd yàlla. Yahya nag ku ràññeeku la woon di royukaay ci dëddu àddina ku dëddoon àddina la. àggoon na ci di lekk ay ñax àggoon na ci nungoo wéet lool ci àll yi ngir jaamu yàlla. Yahya siiwe woon na ci moom ay jooy ngir ragal yàlla. àggoon na ci ragal yàlla ak ñime wéet bis gas na bàmmeel sax ba mu xóot daal di cay dugg. Zakariya di way juróom wër ko ba fekk ko fa. Yahya nag natt bu mett bi nga xam ne am na ko te histoire jàpp ko mooy bis buur bi nga xam ne mooy Hérodis nekkoon gouverneur ci Palestine moo ko raylu. li waral mu raylu ko mooy buur ba dafa bëggoon a takk benn soxna. Yahya ni ko soxna si dalaa araam mënu koo takk ndax ni ngeen demee. buur ba daal di defi pexe ba takk soxna soosa. bis soxna sa ni ko lan nga bëgg rek ma defal la ko bis ni tey. soxna sa ni ko bopp Yahya laa bëgg ñu indil ma ko ak deretam def ko ci kaas
buur ba daal di digal ay soldaaram ñu dàqanteeg Yaxya ba mu dugg ci biir garab ñu daal di seel jëmmu ja ñaari xaaj sunu borom wax ko ni ko bul onku na nga muñ nattu bi loolu la Maam Musaa Ka di wax ni Yaxya nattoom ba dootu am ci Sénégal noonu yaa ko jàpp xar jëmmu ja yaari gaal muy bëgg a wax yàlla yebal jibrilu ni ko bu ñee dootu doon marsuul Yaxya nag bokk na ci liñ mën a jàppe ci dundam ñeenti yëf la bi ci njëkk mooy doom ndake coobare sunu boroom la ndax ñaari way juróom ku Zakariya amoon na juróom-ñeent fukki at ak juróom-ñeent Asba amoon juróom-ñeent fukki at ak juróom-ñett te teewut sunu borom xëy may leen doom kon doom ku ko amagut na sa xel dal te xam ne sunu borom moo koy joxe te mën na koo joxe waxtu ko soobee bokk na ci liñ mën a jàng ci histoire Yaxya mooy sunu borom joxoon na ko teraanga joo xam ne ay wax yu gàtt yu am njariñ la daan def mooy xikma bokk na ci liñ mën a jàppe ci histoire Yaxya mooy baax ci ay wayjur lu am njariñ la ndax baaxoon na ci ñaari wayjuram ba sunu borom tagge ko loolu bokk na ci liñ mën a jàppe ci histoire Yaxya nag mooy rëy nattu daal ndakete yonent yi def nañ ko lool ak mittile ko lool Yaxya nag ñi ngi ko rey bi nga xam ne ñeent fukki at képp la am ci kaw suuf di arbaxuna sana mbokk yi gannaaw Seydina Yaxya ñu waxtaane Seydina Ayuba alayhi salaam Seydina Ayuba kaana rajulan min ar-Rum mi ngi bàyyi ko dëkk bu ñuy wax Rum waajuram wu góor mi ngi tudd Amus Zaariha ko jur Zaarih Xiisa ko jur Xiis Ishaq Ibrahim abul anbiya kon Seydina Ibrahim mooy maam ci Seydina Ayuba alayhi salaam Ayuba nag mi ngi dund 93 sana te mooy juróom-ñeent fukki at ak ñett moom Seydina Ayuba nag ku réyoon ay nattu la ndax suñu boroom da ko joxoon wërsëg wu yaatu mu am ay gëléem am ay xar am ay tool rëy wërsëg lool waaye nekkoon ku tabe daan dimbali ñam jamonoonteel ca jamono jami yor wërsëg ba bis Iblis daal di wàqanteeg sunu borom ni ko Ayuba mii daal bëgg naa ko yàqal waaye yàlla teraanga gi nga ko jox kenn mënu ko yàqal waaye wóor na ma ni boo ko xañoon teraanga ji mu wan la gannaaw sunu borom ni ko yow Iblis Ayuba ngi noonu jox naa la kàttan ci moom defali pexe yoo man boo ko xañee alalam ba xam naka lay doxe ak moom booba sunu borom li mu ci jublu mooy wan Iblis ni ko sama yonent yi kenn mënu leen a wëlbati Iblis daal di woo ak njabootam am ku ni ko ci njabootam man de mën na ma lakk bàyyi maam yëpp xaram yëpp ak nagam yëpp mën naa leen yuuxu goo xam ne dañuy tàkk ba jeex mbaa ñu daal di dee fa saasa Iblis ni ko demal def loolu mu daal di dem daal di lakk ak juróom gépp ñu daal di dee ba jeex Iblis soppeeku ñëw ci Seydina Ayub ni ko sunu borom lim la def lépp nangam Ayuba ni ko tey laa gën a bëgg yàlla tey laa gën a gëm yàlla sunu borom moo ma joxoon alal ji moo ko jël Iblis daal di xëyaat daal di digal ñenn ci ay taalibeem ñu dem daal di lakk tooli Ayuba ya noonu lañ ko jàppee ba alalam ji amoon ci kaw suuf lépp seytaane daal di koy yàq ak ñi mu àndal daal di demaat ci sunu borom ni ko Ayuba da yàq naa alalam jëpp waaye taxul mu bàyyi la waaye nag doomam yi mu am daal boo ma mayee kàttan ci ñoom ba ma mën leen a rey Ayuba moom dana la wan gannaaw daal di topp seytaane sunu borom ni ko Iblis sama yonent kenn mën ci ñoom dara demal ci Ayuba loo mën ci njabootam defal Iblis daal di ñëw daal di digal kenn ci ay njabootam mu dem yuuxu fa nga xam ne fa la doomi Ayuba yi dëkkoon suuf sa daal di màbb ci seen kaw ñoom ñëpp ñu daal di dee Iblis ñëwaat ci Ayuba suppaliku jëmmi nit ni ko sa borom lim la def bu la bëggoon du la toroxale nii Ayuba daal di ko tey laa gën a gëm yàlla tey laa gën a wóolu yàlla ba yàgg Iblis delluwaat sunu borom ni ko Ayuba daal léegi daal boo ko bàyyee jëmmi boppam day mel ni xëñoo ko dara waaye soo ma mayoon kàttan ci yaramu boppam nag ma teg koy tawat dana la wan ginnaaw sunu borom ni ko Ayuba ngi noonu demal Iblis daal di ñëw fekk Ayuba sëggi julli mu daal di koy ëf moo xam ni jànguroo ko dugg ci saasa yaram wa soppeeku mu am xet goo xam ne xet gu xeeñ la ba mujj ñu génne ko ci santaar ba daal di ko fay takkal ab néegu ñax mu wéet fa moom ak soxnaam si tudd Rahma Ayuba kon alal la yoroon mujj na ñàkk ko mujj na feebar bu mett dal ko ci diir bu toll ci fukki at ak ñett am na ñu ne fukki at ak juróom-ñett mu yoratu dara ña ko toppoon ñëpp bàyyi ko wëlbati ko di ko xas Ayuba nag di muñ gu tar ndax sunu borom da koo melal moom ci balaa Ayuba yàlla da koo def muy ko am kàttan di misaalub muñkat yépp te loolu sunu borom teg ko jublu ci tumurankeel ko waaye ngir jàngale la ndax fa anbiyaullahi taala wa rasulihi hum ashaddu naasi balaan
yonent yi sunu borom da leen di teg ay nattu ngir ñoom ci nit ñi ñoo ci ëpp ay balaa id bayyana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dalika fi lxadith alladi rawahu Saad ibn Abi Waqaas radiallahu anhu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali na natt yu mett yooyu ci nettalik Saad ibn Abi Waqaas Saad ibn Abi Waqaas nee na xultu ya rasulullah ayu naasi ashadul bala xaal al anbiya suma al amsal fal amsal nee na laajoon naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko ci nit ñi ñan ñoo ci ëpp ay balaa ëpp ci nattu mu ni ko yonent yi ak ñi leen topp ci mbaax ka gën a baax fa yàlla rek moo ci ëpp ay nattu kon ayuba yoroon na alal ju bari suñu borom jaarale ko ci iblis mu ñàkk alalam jépp walbati ko mu teg koy tawat joo xam ne tawat ji méttee mett la mu am xet ñu génn ko ci dëkk bi génn ko ci société bi mu di ko ñaan yàlla waxtu wu nekk yàlla nag ma delloo xéewal ga ma amoon ba sunu borom wàqanteeg moom xëy nag nattu ba daal di jeex yàlla ni ko urkut bi rijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab yow ayuba dóoral sa tànk ci suuf ndox dana génn ndox ma génn mu daal di cay sangu daal di cay sëlmu mboolem alal jam ñàkkoon lépp sunu borom daal di ko koy delloo nga xam ni raxma mi soxnaam ba mu liggéey jee ba ñëw ba mu ko gisee xàmmeewu ko sunu borom daal di koy delloo mboolem teraanga ji mu amoon jépp Ibn Abbas nee na ba ko soxnaam sa xàmmi ko gis ko ci wér ñoom ñaar ñu daal di taqaloo ci saasa di kontaan di sàbbal yàlla nee na mboolem lu mu amoon ci alal te ñàkk ko romb na ko foofu mu tegaat ci bëtam sunu borom delloowaat ko alal ja moom ayuba alayhi salaam ci ginnaaw bi nga xam ne sunu borom natt na ko natt bu méttee métti moom ayuba alayhi salaam ayuba nag liñ mën a jàpp ci ak dundam rek mooy ndakete dund gu sotteegul lu ne xaj na ci ndax ni mu amee woon alal wëlbatiku ñàkk ginnaaw bi sunu borom wëlbatiku daal di koy delloowaat alal jépp leen liñ ci mën a jàpp mooy muñ it njariñ goo xam ne am na ko ndax muñ ga muñ fukki at ak ñett wala fukki at ak juróom-ñett ñàkk gu ànd ak i tawat loola day wane misaalum muñkat yi la moom ayuba liñ ci mën a jàpp mooy sunu borom it mën naa dimbali jaamam ci waxtu woo xam ne soob na ko kon ayuba alayhi salaam moom it ku réyoon ay nattu la gannaaw ba nga xam ne sunu borom da koo nattoo woon ci yor alal ba yàgg mu ñàkk ko te lépp sunu borom mi ngi ko jaarale ci laanatullahi alayhi te mooy iblis mu bon mii nga xam ne def na pexe yu nekk ngir génne ayuba ci topp gi mu doon topp yàlla ngir mu topp ko ayuba nag yonent bu baax la woon bu tedd bàyyi ko fële ca ruum waaye réyoon lool ay nattu waaye gannaaw ba sunu borom wallu na ko delloowaat ko mboolem xéewal gam amoon gépp mbokk yi ginnaaw Seydina Yaxya alayhi salaam gannaaw Seydina ayuba alayhi salaam dañuy waxtaane Seydina Yunus alayhi salaam qiila fi nasbi Yunus alayhi salaam innahu Yunus ibnu Matta wax nañ ci askanu Yunus alayhi salaam ni moom baayam mi ngi tudd Matta summa yattasilu nasabuhu bi nasli Bunyamin saxiixu Seydina Yusuf alayhi salaam dañuy jokk askanam moom Seydina Yunus ci askanu Bunyamin mi nekkoon mbokkum Seydina Yusuf alayhi salaam kon Yunus maamam mooy Bunyamin di doomi Seydina Yaqub bokk ak Yusuf buxisa Yunus alayhi salaam ila Naynawi fil Iraq yónni woon nañ ko nag moom Seydina Yunus ci xeet woo xam ne ñi ngi tudd Naynawi nekk fële ca Iraq foofu lañ ko yónni woon xeet woowu nag xeet wu jafe woon a woo lañu ndax xeet lañ woon woo xam ni intashara ashirka baynahum wa kaanu yaabuduuna al asnaam xeet lañ woon woo xam ni tasaaro woon na fa bokkaale yàlla dañoo mënoon a bokkaale yàlla lool xeet lañu woon woo xam ne ñoom waa Naynawi dañu daan jaamu ay xërëm bi nga xam ne nag Yunus ñëw na woo leen ci yàlla ci ñu weetal yàlla ndax yonent yi ñoom ñëpp ñoo bokk pas-pas ñoom dañuy woo nit ñi rek ci ñu bàyyi jaamu xërëm tey jaamu yàlla subhanahu wa taala mu woo leen ci loolu diir bu yàgg ñu daal di koy weddi sax weddi ak nubuwaam weddi la ko yàlla yónni waaye teewut istamarat salaasan wa salaasiina sana teewut mu continuer rek di leen woo diir bu toll ci fanweeri at ak ñett bu woote na ko moom Seydina Yunus alayhi salaam foofu ca Naynawi waaye fanweeri at ak ñett yi mu woote yépp ñaari nit kot ñoo ko ca gëm ña ca def ñépp réew mépp wan ko ginnaaw di ko tuutal ak di ko toroxal ak di ko gàccaal ñaari nit kot ñoo ko gëm moom Yunus ci fanweeri at ak ñett xam ngeen loolu mett na lool
bi nga xam ne woot na fanweer ak ñett ñaari nit kottu gëm ko mu daal di xëy nag daal di génn ngir ni ma ngay tuxoo foofa baleen fa dem ba mu génne nag te fekk génnewut ci ndigal sunu boroom yàlla daal di koy teg ca loola am natt bu diis ba mu génnee gaal ga nga xam ni ca la daal di dugg gaal ga ñam fa bokkal nekk ndox ma daal di tàmbali di wàcc ndànk ñu ne gaal gi moom diis na di mel na ni sunu gaal gii de koo xam ne amul ndigal dugg na ci ñu daal di ne nañu wàcce kenn ba yàgg ñu ni waaw nañu tegoo bant rek ku bant bi daal ñu wàcce la ci biir ndox mi ñu daal di tegoo bant ñoom ña newoon ca gaal ga bant ba ñëw daal di dal ci kàttanu yàlla ca Seydina Yunus alayhi salaam ñu daal di koy sànni ca biir géej ga loolu natt la bu ko sunu borom teg géej ga mi ngi tudd aswat am ñu ni xas woy ne la géej ga tudd foofu lañ ko dugal yàlla subhanahu wa taala daal di yabal aw jën mu daal di ñëw daal di wann Seydina Yunus alayhi salaam ba ko jën wa wannee am na ñu ni aw doj la def am ñu ni déedéet garab la def waaye jën wa daal wann na ko am na ñu ni diirub ñetti fan ma ngi ci biirub jën wa am ñu ni diirub juróom-ñaari fan am ñu ni déedéet ëpp na ko mat na sax ba ñeen fukki fan def na ko ci biirub jën wa lu mu saxoo woon ci biiru jën wa nag ma nga naan laa ilaha illa anta subhanaka inni kunta min azalimin amul benn buur bu di yow sama boroom man bokk naa ci tooñkat yi ndax dama génn te jotuma ndigal looloo la saxal ba yàlla ni falawla annahu kaana min almusabbihin la labisa fi batnihi ila yawmi yubxasuun nee na su fekkoon ne Yunus nekkutoon di sax sàbbaal yàlla ak di tuub nekkutoon kuy jéggul yàlla ca bam defee bàkkaar boobu nee na foofa lay sax ca biirub jën woowee ba fàwwu yàlla nee na duma ko génn mukk foofa laa koy bàyyee ba fàwwu gis nga ni Yunus li muy nekk yonent ak yonent ni leen yàlla fonke moom génn te amul ndigal la def sunu borom teg ko natt jën wann ko am na ñu ne ba àgg na ci ñeent fukki at loolu mbokk yi natt bu diis la yàlla xeeroom ko yónni xeet la woo xam ni woote na fanweeri at ak ñett ñaari nit képp ñoo ko gëm moom Yunus alayhi salaam Yunus nag bokk na ci liñ mën a jàngate ci ak dundam ndakete bokkaale xol bu mu sax xol boobu leeru yàlla du ko mën a dund ndax xeet wa ko yàlla yónni di waa Naynaw yi ay bokkaalekat lañu woon siiwe ca lool loolu tax woote na fanweeri at ñaari nit képp ko gëm ca réew mépp leen liñ ci mën a jànge mooy ndakete ndigal lu am solo la ndax ñàkk am ndigal teewul mu génn moo tax sunu borom teg ko natt bu métti bi mu ko teg te mooy mu dugal ko ci biirub jën lu toll ci ñeent fukki at wala juróom-ñaari fan wala sax ñetti fan kon ndigal ndakete lu am solo la ñetteel ba ci yiñ ci mën a jàng ci xista Seydina Yunus mooy tuub ndakete lu am doole la tuub lu am njariñ la ndax tuub gam saxoo woon ca biirub jën wa moo tax sunu borom génne ko yàlla nee na su ko saxoowutoon la labisa fi batnihi ila yawmi yub'asun foofu lay sax ca biiru jën wa du génn ba fàwwu mbokk yi seen émission waxtaanu koor a ngoog 9e numéro bi ci thème bi nga xam ne moom lañ tànn atum ren di asbaabul balaa'i wa kayfiyatu najaati minha aw xeet ana naka la ñuy melokaanoo mbaa ñu koy waxe mbaa ñu koy jëfe ba tax sunu borom di wàcce ci ñoom nattu xeeroo bu ñu bëggee sunu borom teggil leen ko ana naka la ñuy jëfe loolu mooy thème bi ñu tànn atum ren ba léegi ñu ngi toll rek di wane ci jaam ñi sunu borom ni nga xam ne noonu leen di tege ay nattu saa yu ko soobee incha allahu taala buñ demee ba ca kanam nag daañ ñëw ci yi nga xam ne su ko jaam bi defee sunu borom daan ko teggil ay nattu incha allahu taala tey nag ñu doon waxtaanee nazaru saria ala asbaabi inzalil balaa te mooy gis-gisub saria ci li sabab wàccuk balaa 3e partie bi tey ñu doon waxtaane ñetti yonent yoo xam ni seen ay nattu rëy na lool ñetti yonent yoo xam ne yu ñu xam la ndax seeni tur sunu borom tudd na ko ci alquran ñetti yonent yoo xam ne sunu borom teral na leen teraanga ju rëy waaye ñetti yonent yoo xam ni seen dund dafa fees dell ay jàngat kiñ ci doon njëkk a waxtaane mooy Seydina Yaxya alayhi salaam Yaxya nag ay way juróom demoon nañ ba naagu ci danañu am doom way juróom wu góor amoon nañ juróom-ñeent fukki at ak juróom-ñeent way juróom wu jigéen di Asba bint Imran amoon na juróom-ñeent fukki at ak juróom-ñett saxawoon nañ ñaan sunu borom doom ju mën a doon seen xam-xam ndax Yaxya baayam yonent la mooy Zakariya ku ñu xam la ndax sunu borom tudd na ko ci alquran juróom-ñaari yoon moom Zakariya sunu borom ci coobare xëy na may ko doom ju tudd Yaxya nag sunu borom moo ko tuddee laata moom kenn mësu koo tudd sunu borom
bi mu ko diggee way juram xëy na ni yàlla waaw loolu naka la mën a nekke man mi nga xam ni sama jabar dafa jaasir te man itam magal naa naka nga ma mën a maye doom waaye yàlla ci kàttanam xëy na may ko doom ju tudd Yaxya yàlla xëy woo Yaxya ni ko jàppal tawraat jàpp bu dëgër ndax yow bi nga nekkee xale rek laa la jox xikam yoo xam ne ci mën a waxtaan ak nit ñi jox naa la yërmande jox naa la ak sell jox naa la ak ragal yàlla yow Yaxya ku baax nga ci sa ñaari wayjur yow musoo tooñ ci ak mooy moo tax defal naa la jàmm bis bi nga juddoo defal la jàmm bis bi nga dee defal la jàmm bis bi ngay dekkee Yaxya nag ray gu mett lañ ko rey ci sabab bi nga xam ne ci jigéen la sababoo bi nga xam ne daa araamante woon ak buur ba defi pexe ba buur ba takk ko ginnaaw ba mu fexe ba buur ba raylu Yaxya indil ko bopp ak deret ja gannaaw Yaxya waxtaane woon Ayuba ku bari woon ay natt la ndax yàlla da ko joxoon wërsëg woo xam ne dund na juróom-ñeent fukki at ak ñett yoo xam ni dafa bari woon wërsëg lool daan dimbalee ba Iblis defi pexeem fam ca jaar fépp di dem ak a dikk ngir bëgg koo weddiloo waaye yàlla bàyyi ko moom ci coobareem mu yàq boolem alalam raylu ak juróom lakklu ay toolam raylu ay doomam lu ne mu def ko ba teg ko feebar ba mu am ay jàngoro yu méttee métti bañ génne ko dëkk ba ber ko mu dëkk di ñaan yàlla delloowaat ko xéewal googu ba sunu borom daal di koy delloo xéewal gam ko joxoon gépp moom Ayuba nag moom misaal la ci muñkat yépp yàlla da ko bind pour mu nekk misaalu muñkat yépp yàlla da ko bind ngir mu nekk aw melo ci wàllu balaa mu Ayuba ku réyoon ay natt la gannaaw ba nga xam ne Ayuba nag waxtaan nañ Seydina Yunus alayhi salaam Ayuba nag ñu fàttali ne sunu borom delloowaat na ko teraanga jépp Yunus nag moom xeet wañ ko yónnoon xeet wu dëgër bopp lañ fonkoon jaamu xërëm lool waaye naqaree woo di waa Naynawi dëkk fële ca Iraq xeet woowu Yunus woo na leen lu toll ci fanweeri at ak ñett ñaari nit kot ñoo ko ca gëm Yunus génn na dugg ca gaal amul ndigal sunu boroom gaal ga daal di diis ñu tegoo bant daal di koy wàcce ca ndox ma jën daal di koy wann lu toll ci ñeent fukki fan am na ñu ne juróom-ñaari fan la am na ñu ne mat na ba ñetti fan am na ñu ne aw doj la woon am na ñu ne garab la woon ci biir jën wa waaye sax na fa daal di sàbbal sunu borom ba sunu borom xëy génne ko ca jën woowee moom Seydina Yunus alayhi salaam Yunus nag sët la ci Bunyamin mi nga xam ne mooy mbokkum Seydina Yusuf alayhi salaam Yunus yonent la woon boo xam ni ak dundam daan ci jàngaate ni bokkaale kat ndakete baaxut daan ci jàngate ni ndake ndigal lu am solo la tuubit lu am njariñ la moom Seydina Ayuba nag daan jàngat ci ak dundam ni dund gu sotteegul lu ne xaj na ca muñ lu am njariñ la waaye dimbal yàlla ko mën na def ci jaam la Seydina Yaxya daan jàngat ci ak dundam ni doom ndake coobare sunu borom la bu ko nit ñàkk ba nga ko koy xeebee daan jàngate ni xikma sunu borom dana koy terale ab jaam mooy wax ju gàtt ñëpp mën koo dégg mën koo doyloo daan jàngate ni ndake baax ñaari wayjur lu am njariñ la ndax sunu borom tàgge woon na ko Yaxya alayhi salaam daan jàngate ni sunu borom ndakete kim gën a bëgg moom lay gën a teg ay nattu yàlla xarit balay musibaal ngir dara jaal ko mbaate muy ku muy baal loolu moo tax tegoon na yonent yi natt yi metti kon mbokk yi incha allah loolu mooy sunu waxtaanu tey ñu tolloon ci fukkeelu numéro bi ci thème bi nga xam ne mooy les causes d'une pandémie et les solutions incha allah ñu toll rek ci sabab yi àggagun ci solution yi lu ci ju mbokk yi ci sunu borom la lu ci dëng ci ñun la ñi ngi jégglu ñëpp tey jégglu yàlla di ñaan yàlla boole ñu jéggal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh